سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu gouverneur di nuyu maire de Kaolack di nuyu mbooleem autorité yi ak kilifa yi fi nekk di leen jotal nuyoo al xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi xaadim al umma di la jottalil nuyoo mu jëm ci président de la république Cheikh Macky Sall di am kontante bu baax ci taxawaay bi nga xam ne jiitu woon na waaye di am ngërmaane tim ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen taxaw ak moom ngeen fas yéene taxaw ci liñ jëm gàmmu kenn dootu ko jàngale ku nekk xam na ne barke la pour fépp fuñ ko defee gàmmu gi ñuy waajal tim bu duutoon nag liggéeyal diine sax gàmm goo xam ne boo ko ubbee àddina yépp di paas pour ñëw sa dëkk xam nañ ne tourisme religieux la boo xam ne ku amutoon kuy ñëw di seet si sa dëkk yaa ngi saxal ay mbir di def ay plan pour nit ñi di ñëw ñun nag defuñ plan pour nit ñi di ñëw nit ñi ñoo wax ne ñi ngi ñëw kon ñuy def plan pour ñuy ñëw ñu tatagal leen ni mu gën a rafetee loolu dëgg defe naa ne réew mu nekk soxla na ko ñi ngi kontaan bu baax ci taxawaay bi ngeen am ndax duur na rek da ngeen di liggéey ak mbooloo mi mais wane ngeen ne li ngeen di def tim da ngeen koo bëgg jotaay bi yàgg na lool waaye wane woo dara luy wane ne yaa ngi yàkkamti pour jotaay bi jeex loolu lim tegtale mooy sa éene bi nga am ci mbir mi waaye xam nañ ne tim ndigali président de la république yum la jox moom ngay wéele kon ñi ngi koy gërëm waaye yow tim ñu ngi lay gërëm ñu ngi gërëm képp koo xam ne ni taxaw na pour lii am di ñaan yàlla comme niñ ko waxee sànq gan yi ñi ngi jugee fu nekk ku am gan rek teral ko war na la ndax teral gan ci lislaam gan gu nekk am na xaq ñi teraangal ko ñetti fan goo xam ne xaqam la moo ko moom lu ci des nag sarax la lu la yàlla di fay kon lépp lu ñuy def pour tatagal gan ñooñu waaye lépp lu ñuy def pour tatagal bés bi nga xam ne mooy bés bi gën a màgg ci xéewal bu doomi aadama masa am muy juddug yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy feetu moo waral yëngatu bi moo waral yi ñuy def ni yépp te bépp xéewal buñ am ci àddina ak ci àllaaxira ñu ngi ko jëlee ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam li xew ci sous-région bi ñun ñëpp gis nañ ko kenn réereetut ko tey jii dëkk yu bari kenn mënatu faa gàmmu guddi kon ñuy gàmmu guddi ba léegi li waral loolu mooy jàngale yi nga xam ne moom la ñuy mag ñi bàyyil fii jàngale yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ak jàngaleem ràññeeku na ci ràññeeku boo xam ne àddina bi yépp xamee nañ ko àddina bi yépp ku nekk yaa ngi jugee ci dëkk boo xam ne yaa ngi fa bàyyi ay boroom xam-xam maa ngi wax sànq ne am na ñoo xam ne xam nañ alquran xam nañ sunna mën nañoo jàngal seen bopp siirati nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñëw dundee ko ci dégg rek Cheikh Ibrahim radiallahu anhu beneen caf nga lay def ci ñoom looloo tax nit ñi am itte pour ñëw pour dundal gàmmu googu nga xam ne dëgg-dëgg bari na lu baax luñ nekkee tey jii luñ xam ak luñ xamut sababoo na ci bés yooyu Cheikh Ibrahim dafa wax ne masta ñaan yàlla dara ci guddi gi nga xam ne ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam lu ma yàlla may na ko barke boobu mu nga des foofu ba léegi ku fa ñëw daaje kilifa yi wala nga ñëw dund loolu donte yaa ko dund yow ci sa benn koñ demaat barke boobu yàlla dana la ko defal te barke boobu yàlla dana ko diri sembaanam ci Sénégal yépp ndax yonent bi mooy yërmaande yàlla wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin
yërmaande googu ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp ñu ngi ciy dund lépp luñ mën a def nag pour delluwaat ci jàngale yooyu te école yi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu du dara lu may delloo nit ñi ci jàngale yonent bi in tasaluni an habibi wa mazhabi jawaabi rasulullahi xiina ujibu bu ngeen ma laajee kan mooy sama soppe benn soppe laa am mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen ma laajee ban yoon mooy sama yoon benn yoon laa am mooy yooni yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon du dara lu may bés yoo xam ne dañ ciy delluwaat pour renforcer suñ bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ciy delluwaat pour valeur yi nga xam ne ni moom la ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil dara gënu cee màgg jikko ju rafet kon bu ñuy gàmmu nañ fàttaliku ne mooy delluwaat ci jikko yu rafet yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne aqrabukum ilayya majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaaqan ñi ma gën a jege ci yéen jotaay yowmal qiyaama mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen yàlla nañ gàmmu ci jàmm génn ci jàmm muy gàmm goo xam ne tim dafay delloo jàmm ci Sénégal ñu ngi ñaanal président de la république yàlla dimbale ko ba nga xam ne mu ngi téena Sénégal ci jàmm yàlla na ko bàyyi ci jàmm te loxo yuy jëlaat Sénégal nuñ mën a mel rek yàlla nañ àgg ci man li nga xam ne président Macky Sall mu ngi ko doon def ci garde Sénégal ci garde jàmmam ci garde mbokkoo gi ci garde bennoo bi ba nga xam ne dañ continuer jëm ci kanam buggu ñoo guddal ndax jotaay bi yàgg na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu